yow daal yow iñaan nga bon nga soxor nga ku nekk ci intimité am ngay bañ maa xallaa xamoo luy intimité ndax yoroo jabar sa français njox loxaani si c'est certain de la qualité jabar la ñëpp li fi ci fii ñëpp la de loolu mooy yëf waay yow loolu mooy lan. Je suis un voisin, j'ai le droit de connecter. Le wifi doit être ouvert, tout le monde va connecter. Lu tax nga soxoree ma loolu. Et je dois la wifi dans la connexion. Ah, et vous étiez en France? Mais quelle question idiote. Ton mère le sait, ta père le sait, toute la maison le sait. J'étais en Pologne, j'étais une autorité là-bas. Identité remarquable A plus B au carré nan la. Pour yow dina la tontu nii. Tey nga maa wax bari nga tiitar de. léeg-léeg nga gis jigéen ñoo xam ne nag dañuy déconné ndax léeg-léeg nga xam nga góor bu xëree fajar wala suba dem wuti njaboot ak nga tax léeg-léeg mu dox léeg-léeg du dox Bilaay. waaw bilaay wallaay Quel genre de deal? xam nga papa Doucouré moom du julli. Oui. léegi damaa bëgg nga woo imam bi bu ma ko woowee ñu laaj ko boo deewee malaaka bi yan question la lay posé. Mais moi je ne prie pas. waaw yow garaawul. De temps en temps je prie mais. waaw loolu garaawul. yaay almaamee ngi ci biir dëkk bi di wër di laaj di toltoraan xam naa ni dafa xamul ban kër la ñu dëkk ci kër yi te mu jékki-jékki rek fëgg buntu kër gi dugg fi jaxase waat yépp moom muy France wala muy fi. tonton Modou mi ñu romb si suuf. waaw ñu ñëwal ni maamam dañoo teg dil. dilu la. Le réseau du Sénégal ça ne passe pas, c'est l'affaire de ça. D'accord ok merci. xanaa da nga fee nar a fanaan. Bon xam naa dinaa fi xaw a faire un tard parce que j'ai une réunion quoi avec. Mor Thiam yow kilifa bala muy tëdd day xool njabootam ba xam tëdd na ñoom de. loolu sama yaay mi ngi koy def chaque jour sa yaay man. waaw bàyyi ma dem xool ko rek dafa am benn xaritam bu fiy fréquenté te moom bëgguma xam nga rek mu toog. ku góor wala ku jigéen ñaw. juste dama laa bëgg a dimbali gis nga ni jàng bi kase tamit war nga kaa wàññi nga duggante xale góor yi wuti sax école koo nekkal au moins mu lay tenir compagnie nga am sax moment de détente tuuti mais jàng rek. ñeegu yaa nday jàmm ñeegu yaa nday jàmm lay dugg fanaan fa ñu ñor nag ci biir nit bi comme que yaa nday jàmm célibataire la te man waaw mën naa laaj ci suuf tëdd foofu tëdd ci kaw te lu ñëw. dégg nga nga taal sa connexion bi. Oui ma fille, je suis à la bord de la piscine. xanaa balaa maa dee sax dem ma accident sax wala ma feebar wa ilaa ma lapp wala ma lakk yaay. ñetti abdu costume takk karawaat dugg ca baal ba xëm fa ndax tàngaay dee na. Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.